télé ay xop yo xamanteni dañ ci yeglé li nga xamanteni moy sacc gi état sacc bëkk ko fayé ku ci ndoddu badola bi duñ ko bayyi mu jall kon dinañ def li ñuy woyé benen plan d'action bu tuddu flyers fep manam xop yi dina dugg ba dugg biir palais su fekkenteni xop yi lañuy baña gis dinañ ko duggal fep ci kaw lolu tay biñu ñëwaaté diko def police bi tek ñu loxo biñu tégué loxo yobuñu ba ca digg ba xamni liñ leen bëgga def lo honoré wul police Sénégal commissaire bi am hauteur am grandeur am matu taxaw né mom du nangu état di saltel deru police parce que police dañ ko xam ci mu ar sénégalais bi amul bu faré fé ak bu faré fele mais donte sénégalais nga police daf la wara ar commissaire bi ñukoy jaajeufal di wax encore ni tayji di wax tayji ni ño lank gagné na xéxam bu ñëk moy manam lu ñuy woyé suñu police ñëpp bokk ko police bi comprendre na té adhérer na ci combat bi li nak plan d'action la ci yenen plan buy préparer ben marche bo xamanteni dañu bëgg sénégalais yépp genn wax que ni courant bi cher na